أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين bokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bi di ñaan yàlla mu nangul ñu mbooleem jàmm gi ciy def ñoo ngi nuyu ak di ziyaara sëriñ bi di ñaan yàlla yàggal ko fi ba mu àggale mbooleem naala mi tañ ànd koog moom bokki jullit yi tey dañoo dellusi ci lu alquran mas di soññee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas di ci soññee mbooleem ku baax itam daa ci soññee te mooy ragal yàlla nag nekk loo xamante ni lu ñu war a xam la ba mën caa tënku am na ku laajoon Abu Hurayra ne ko ragal yàlla gi ngeen di wax luñ ci jublu Abu Hurayra radiyallahu anhu ne ko ndax mas ngaa jaar ci yoon woo xam ne am na ay dég mu ne ko waaw mas na maa jaar ci yoon wu am ay dég mu ne ko noo daan def mu ne ko dama daan def rek su ma gisee ak dég ma moytandiku ko ba jàll sori ko mu ne ko loolee mooy ragal yàlla kon tam nit ki bu dee ab jullit lu mu gis ne yàlla da koy tere ni muy moytandikoo ak dégg gu nekk ci kaw yoon la war a moytandikoo loola mooy ragal yàlla moo tax imaam Ali karamallahu wajhahu waxoon ne itam na ragal yàlla mooy jullit bi fexe ba li alquran di digle mu ciy tënku la muy tere mu koy bàyyi jullit bi fexe itam ba bàyyi xel yàlla mu màgg moomee jullit bi fexe itam ba lu ko yàlla xéewalal mu néew mu bari mu gërëm loo ko foo dogalam ba jëm itam mu nangu ko jullit bi itam day fexe ba waxtu wu nekk muy bàyyi xel ne ëllëg dana ñëw muy yawmal qiyaama nee na loolu mooy ragal yàlla na nekk dénkaane boo xam ne yàlla dénkoon na ko nit ñu baax ñi fi jiitu woon yee salaat ko itam ci xeetu yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam boo demee ci suuratu nisaa laaya 1 wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamas naa waar saxaaba ya bañ jaaxle lool ca waaraate ga nga xamante ne dënn ya rëcc na ñenn ña jooy bañ wax ko ne ko yonent bi xanaa waaraate bii mooy da ngay tàggoog ñun mu ne ah kay li ma leen dénk daal te bëgg ngeen jàpp ko mooy ngeen ragal yàlla fu ngeen man di nekk ragal yàlla nag am ay meññit yoo xamante ni koo xam war nga caa góorgóorlu ragal yàlla dana waral wërsëg wu bari te barkeel borom bi mi ngi wax ci suratul araf laaye juróom-ñeent fukk ak juróom-benn walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxnaa alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibun kon ragal yàlla dana waral wërsëg bu bari te barkeel ragal yàlla dana waral itam lu jullit bi dugg jullit bi ragal yàlla lu mu dugg yàlla defal ko ci ak jàppandal yombalal ko borom bi mi ngi wax ci laaye 4 ci suratu talaaq wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra waxaat itam ci suratu al-layl laaye 7 ba 8 fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra ragal yàlla itam dana waral nit ki bu duggee ci ay tiis ak i njàqare sunu borom génn ko ca borom bi moo ko wax ci laaye 23 ci suratul hadid ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi wa yaghfir lakum waaye ragal yàlla itam dana waral sunu borom sopp ki ragal yàlla bëgg ko boole ko ci jaamam yëm bëgg borom bi wax na ko ci suuratu tawba laaye 4 inna allaha yuhibbul muttaqin ragal yàlla itam dana tax fu nit ki nekk ki ragal yàlla borom bi di ànd ak moom inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinuuna laaye 23 ci suuratu naxli ragal yàlla itam dana tax borom bi tabaraka wa taala bàyyi xelu njabooti ki ragal yàlla def ak dal ci ñoom ñu am kóolute itam moo tax borom bi wax ci suuratu nisaa laay 9 wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim durriyatan diaafan xaafu alayhim falyattaqu llaha wal yaqulu qawlan sadida kon képp koo xamante ni bëgg na bu fi jógee ëllëg njabootam borom bi teg ci ñoom loxo aar leen yiir leen na sàlloo ragal yàlla itam dana tax yàlla nekk kilifa ki ragal yàlla lu ko bàyyee kenn ndax wallahu waliyul muttaqin te suratul jaasiya laaye 7
waaye mu waxaat feneen tam ca suuratu Yunus laaye juróom-benn fukk ñaar jàpp juróom-benn fukk ak ñett alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina aamanu wa kaanu yattaquun lahumul busra fi lxayaati dunya wa fi l axira naka noonu ragal yàlla itam dana tax borom bi dëppale ki ragal yàlla ak jëf ju baax su bëggee jëf ju baax mu yomb ko wax na ko ci suratul ahzab laaye juróom-ñaar fukk jàpp juróom-ñaar fukk ak benn yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum amalakum kon ragal yàlla dana tax jullit bi bu dee jëf-jëf ja baax ragal yàlla itam dana tax jullit bi ragal yàlla su jëfee yàlla nangu ko borom bi wax na ko ci suratul maida laaye ñaar fukk ak juróom-ñaar ca ñaari doomi yonent yàlla aadama ya watlu alayhim naba abnay aadama bilxaq id qarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima walam yutaqabal min al axar qaala la aqtulannak qaala innama yataqabbalu allahu min almuttaqin ragal yàlla dana waral itam mucc ci sawara ndax borom bi wax na ci suratul maryama laaye juróom-ñaar fukk ak benn jàpp juróom-ñaar fukk ak ñaar wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya waaye summa nunajji allazina taqaw wa nadadu zalimina fiha jasiya ragal yàlla fukkeel baak ñaar dana waral tàbbi aljanna ndax borom bi wax na ko ci suratu maryama laaye juróom-benn fukk ak ñett tilka aljannatu allati nuurisu min ibadina man kaana taqiya nee na àjjana joojee muy digge day kam koy doonnaloo ëllëg mu dëkke fa mooy ka ragaloon yàlla bi mu nekkee ci kaw suuf fukkeel ba ak ñett nag ragal yàlla dana waral yàlla faye ña ragal yàlla ci ñu dëkkaaleeg moom ëllëg ca àjjana yi gën a kawe qaala taala inna almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir ci suratul qamar laaye juróom fukk ak ñeent jàpp juróom fukk ak juróom mu jëntal ba nag kiñ ci andi mooy dana waral yëkkatiku daraja loola ragal yàlla dana ko waral yaa sunu borom mi ngi koy wax ci suratul baqara laaye ñaar téeméer ak fukk ak ñaar zuyyina lilladina kafaru alxayaatu dunya wa yasxaruuna min alladina amanu walladina taqaw fawqahum yowma alqiyaama kon ci mujjantal bi dañuy xam ne kon ragal yàlla lu ama am solo la boo gisee alquran di ko digle nit ñu baax ñëpp di ko digle yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko digle njariñ yu baree baree ci làmb fukk ak ñeent a ngi noonu yuñ ci tudd dana waral wërsëgu yokku te barkeel dana tax loo dugg mu yomb ci yow boo duggee ci njàqare sunu borom génn la ca dana leeral xol di waral ak njéggal dana waral ki ragal yàlla yàlla bëgg ko ànd ak moom dana waral itam mu aar ak njabootam dana waral itam mu méngoo ay mbiram dana waral itam jëf ju muy jëf mu baax dana waral itam jëfam sunu borom di ko nangu dana waral itam sunu borom musal ko sawara waaye tàbbal ko aljanna dana waral itam ëllëg nga dëkkaaleeg borom bi tabaraka wa taala dana waral yokku ay daraja kon yàlla nañu yàlla dimbale ba ñuy tënku ci ndigal yi yàlla nañu yàlla xéewal ak ragal yàlla ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom mu yàggal fi sëñ bi tamay ko wér ba mu àggale mboolem naaram yi te ñu ànd ko moom wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu